Salaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Donc suñu mbokk les solaristes, bon, nos patrons en fait, nous comme on dit, on reste des éternels apprentis. Mais conseil bu ñuy mën a joxe souvent les solaristes ñi nga xamante ne ñoom souvent système photovoltaïque la ñuy installé en fait lu ñuy laal yeneen domaines yi bëriwul. Léegi conseil bu ñu leen di jox moom mooy boo leen demee si benn installation boo leen di def dispatching, donc impérativement kuy def énergie solaire dafa war a maîtriser électricité bâtiment tableau de distribution bi nga xool séparer li ci bokk ak li ci bokkul nga mën ko ràññee. Attention, parce que souvent il nous arrive ñu installer système ba pare mu am courant retour quelque part parce que ligne bi électricien bi mën na installer teg benn ligne mu dem na leen nga foog ne ligne boobu loolu kese la yor fekk retourné na bokk nañ neutre fële wala bokk nañ phase ci beneen domaine bi. Léegi boo ñëwee tey nga ne non lii Senelec la nga ne lii solaire la nga jël solaire bi dugal fii mu def benn courant retour mun na lakk carte kii bi onduleur bi. Ak aussi tout le temps di veiller à ce que di protéger ci kanamu onduleur bi ak ci ginnaaw onduleur bi parce que lu tax souvent courant yooyu noonu nga xam ne ay courant retour lay doon day lakk yenn carte yi ngeen ci gën a bàyyi xel. Bon xam-xam nag du doy, bon li ñu naan xel du doy, mais par expérience dañ ci yàgg dund ay jafe-jafe même su souvent sax les techniciens nga indi matériel bu bees tàkk teg taal affaire yi def retour moo tax tout le temps diagnostic contrôle test avant ngay mettre du jus quoi. Voilà, donc j'espère que le message dina passé. Ak aussi souvent batterie lithium yi defal leen régulateur fii teg beneen régulateur indi say yeneen ligne de panneau mu ñëw ci lithium bi souvent da ngay am jafe-jafe pour mu adapter loolu il faut ngeen ci gën di bàyyi xel au lieu que régulateur MPPT boobu di charger mais décharge lay nekk day décharger parce que il faut ñu lier, il faut ñu compatible aussi ngeen gën ci bàyyi xel comme tamit bañ a fàtte tout le temps câble BMS bi nii battery management system. Donc vidéo bi guddul mais bon mën na créer réflexion daal. Merci.